asbil suturi aslih umuri kasil xuyuri bila kidaay jërë ngeen jëf mbokk yi xam ngeen ni saa su ngeen déggee bayit wu tedd woowu rek da ngeen daal di xam ne seen rubrique bi nga xam ne mooy jiitu ci émission bi daal dinay excité mooy yóbbalu bis bi te mbokk yi saa su ne ni ma koy faral di waxee rek xam ngeen ni ab yóbbalu mënta ñàkk ci ki nga xamante ni daa tukki te bés bu nekk may misaale ñun ñëpp dañoo ñëw fii ci àdduna tukki si fi waaye fa la ñu jëm nag muy àllaaxira mooy fa ñuy dëkk kon ku ñëw àdduna war ngaa farlu ci loo mën a yóbbaale fa la nga jëm comme ni nu ko sunu borom doon bàyyiloo xel ci waxtu wu nekk loola nag lay tax mu mën a jag mooy doomu aadama bàyyi xel ak dundam te xam ni li tax sunu borom andi ko fi moom wax na ko te mooy dara taxul mu bind nit ak jinne lu dul mu jaamu ko jaamu googu nag ci biir jaamu gi dafa am lu ñuy wax jaamu yàlla am lu ñuy wax almuamalaat te mooy jëflante waaye xam ngeen ni mbokk yi kon loolu nit ki war naa fexe ba rafetal ko muy digganteem ak doomu aadama yi ndax képp koo xam ne ameel nga ko àq moo xam àqi der la wala àqi alal ala kulli xaaleen da nga ko koy fay kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax bu ñu ko bàyyee xel boo ëllëgee dafa mel ne bu ñu ko booleeg sunu jaamu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mën nañoo dimbali bu baax a baax waaye xam ngeen ne ci période bi ñu toll waxtu bi ñu toll kenn mënta wax te waxoo bis bu tedd bii nga xamante ni mooy bisub seexul xaddim bi damay wax ni sëriñ bi day mboolem ci barab yi mu jaar bi ko sunu borom di booleeg noonu jamonoom ginnaaw bu mu siñanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxanteeg moom la mu waxanteeg moom ci Touba ba mu génn Touba ba dem Mbàkke Bari Jolof di fa xaar dogal ba muy génn dem Mbàkke Bari tubaab bi ko doon yóbbu ci biir li mu ko mayan boole na ko ci su ko neexee mu wut ñu mu àndal ci taalibe yi wala ci ak njabootu boppam waaye sëriñ bi daf ni mel na man képp maay dem maay dellu siwaat keroog bi mu dem jeewal xam ngeen ni jóge Mbàkke Bari su ko neexan mën naa ànd ak lenn ci mag ñi waaye kenn demul moom moo dem mbokk yi ba mu demee Ndar ca signature bu rëy boobee mel na moom képp moo dem su ko neexan mën naa ànd ak mbooloo wala mbooloo ma toog di ko xaar te bu leen santaan ñu jëfanteeg tubaab yi kon ñu jëfanteeg moom keroog ñetti fan yooyu nga xamante ni saa su nekk ñuy wax ni sëriñ bi la mu waxan mooy su ko fàttalikoo xelam dem ci jihaad su ko neexan keroog ba muy jógee Ndar di ñëw Ndakaaru mu ànd ak mbooloo waaye loolu lépp ba ni muy demee Gabon wutul ku mu àndal lii firnde ji mooy borom xam-xam yu bari bind nañ ni keroog bi nga xamante ni jóge na fii war a dem ci géej gi keroog muritam ba muy maam Cheikh Ibrahima Fall borom talaata ñëw na ba ci moom waxante ak moom ku ne xam na ne bu ko noonu nan dem kon wóor na ko ni maam Cheikh day ànd ak moom kon li ma bëgg a xamle foofu mooy sëñ Touba musta tële dara sëñ Touba musta sàkku ko dimbali ci dara lenn lañ xam lu mu mës a tële lenn lañ xam muy loo xam ne sàkku na ku ko ci jàppale muy sant la ko yàlla ci bisam bi muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bis bi nga xam ne ci la jógee woon liggéeyal boromam waaye ba mu ko waxee daa wax ni képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu dikkee nañ ma ci sant la yàlla daan ne ku ma ci sant la yàlla bu ëllëgee yowmal xiyaam amul ay bis amul ay waxtu waaye ëllëg yowmal xiyaam àjjana ku ma defalan dara ci màggalu Touba dees na la fekk fa nga nekk ni la taraanga ji sëñ Touba moo la ko jox ndax li nga ko sant la woon boromam subhaanahu wa taala kon mbokk yi ñu bàyyi xel bis bu tedd boobu mi ngi ñëw te wax naa ren ni bokk na ci lu ci dolli ko lu am solo loo xam ne ñëpp war nañ koo bàyyi xel te toppee ko ndigalul Serigne Touba muy fexe ba kenn ku nekk sàmm kenn ku ne sàmm waaye kenn ku ne ndigal li nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha joxe na ko ci làmmiñu Serigne Bassirou Mbacké Serigne Abdou Khadir mooy kenn ku ne fexe ba sàmmonteeg li ñuy wax mesure barrière bokk na ca nag la ca gën a rëy te ñu tudd ko waxtu wu ne ñu koy tudd mooy fexe ba masque wu waaye di raxasoo saabu waaye di raxasoo eau de javel loolu lu am solo la loo xam ne nañ ko boole ci teraangay màggal gi ni nga xam ne leen jënde ay nag di ko jënde ay ganaar di ko jënde ay naan nañu fexe ba jëndee ko noonu mu bokk ci teraangay màggal gi ñu santalee ko Serigne Touba ci bis bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam.